Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokk yi noo ngi leen di nuyu di indi rek kàdduy leeral ndax dafa am ñaar yoo xam ne nit ñi dañ leen di boole te bokkuñ mooy li ñuy wax kaaraangeeg Tuuba ak lii sëriñ bi bañ ci dëkk bi jox ndigal Baay Faal yi ngir ñu taxawal ko ci. ñu fàttali leen ne Tuuba kër la sëriñ Tuuba moo ñëw fekk fu dara nekkut mu sanc fa kër tuddi ko Tuuba la mu fa bëgg lépp mu bind ko fasaasa ñaan boroomam mu dimbali ko ci lam fa bañit noonu bokk na ca lam fa bëgg lam waxoon ne wal tusbitan fihi jamaatan tuqiim as-salawaatil xamsa dëban yaa xakiim nang ma saxalal ci sama kër gi mbooloo moo xam ne dañuy taxawe julli juróom ba faw julli juróom bokk na ca la cay mën a dimbale ci taxawal ko ci mbooloo mooy jàkka moo tax ñi ko wuutu gannaawam ñépp taxawal ko ci loolu ba jumaa ji àgg ba mu àggee ba tayit fu jamono toll ñu tollale ko fa loolu andi naal yi ci Cheikh Muntaqa naalaat muy naalu yees yi lam fa bañit mu bind ko noonu ba tey ñaan boroomam mu dimbali ko ci wal taxmi daari anil fujuri wal fisqi wal baatili fi duhuri nanga ma aaral sama kër gi daari la wax Tuuba kër la nang ma ko aaral ci lépp loo xam ne diine lislaam rafetlu wu ko loola it ñu taxawal ko ci nañ ko taxawalan ca lee mu bëgg nañ ko ci taxawale woon moo tax Cheikh Abdul Ahad mu baax ma indi tere yooyu mu fi tere woon tuddal ko boppam te am na ci yoo xam ne lu waa réew mi terewu ko waaye sañ na ko bañ ci këram nag ñam bokkaloon kër gi jamono yooyu yëpp bokk ak ñoom Sëñ Tuubaa mu wax leen ko ñoom ñëpp signé te juróom lañ fi woon booba ci góor ñi ñoom ñëpp signé wane ne lii bañ nañ ko ci suñ kër baay gii kër googee nag moo dem di màgg ndax jàmm jafa nekk xéewal ga ba ku ganasi rek toog ba Tuuba toll nii mu toll tey waaye kër la kenn ku ne nag sañ na ci biir këram mu teg feb gardien ne ko bëgguma fi lii bu fi kenn tux bu fi kenn nangam bu fi kenn sol na lu mel nangam lépp loo xam ne diine rafetluwu ko jikko ju baax rafetluwu ko ku ne sañ na ko bañ ci këram wut ku ko ca taxawal kenn nag sañ te ñëw ne ko gardien bii nga fi teg jëlee ko fi lii waru ko fee bañ kenn sañut loolu noonu dong la demee waaye sécurité Tuuba civil mosu koo yor sécurité Tuuba ña ko yor mooy ña ko yor fépp ko yor Tuuba police a ngi fi lépp a ngi fi te kenn mësuleen a gàllankoor ci li ñu war a def noonu dong la demee noo ngi jéggalu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.